mu ñëw ci bunt bu juróomeel bi nag war a wax ci mu'jizaat yi te mooy ay kéemtaanam mu ne jaa'at li daawatihi al ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami nee na jaa'at dikk na al ashjaaru garab ya saajidatan ñuy aji sujjóot li daawatihi ñel ak wooteem nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee di woote nee na garab yi sax dañu ñëw di sujjóot saajidatan di aji toroxlu saajidatan di aji sujjóot tamshi ñu ngay dox ilayhi jëm ci moom ala saaqin ci peeru garab ya bila qadami ci lu àndul ak ndëggu lu àndul ak tànk maanaam garab ga dafay ñëw ne caw noonu nekkul loo xamee ne ni nit di doxee nga yëkkati fii teg fii yëkkati fii teg fii yëkkati tànk bi teg fii mais garab bi day ñëw rek noonu rek mel ni luy feey ci ndox rek ñëw ka annama sutirat satran lima katabat furuuha min badi'il xatt bil laqami nee na ka annama satarat bay mel ni moom garab yooyu di ñëw ci moom rëdd na satran ak rëdd imaañeel la nga xam ne katabat bind na ko furuuha ay banqaasu garab ya fa muy jaar mel ni ay rëdd yoo xamee ne min badi'il xatti tukkee na ci aji yéeme ji bind bil laqami ci diggu yoon boo xamee ne da nga ko rëdd boo xam ne da nga ko teg ci diggu yoon nga xamee ne ku ñëw da koy gis nee na garab ya loolu nga xamee ne moom la ñu rëdd ba ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel laqam mooy diggu yoon mislal ghamamati anna saara sa'iratan taqihi harra wa tiisin lil hajiri xami nee na kéemtaan yi ba tey bokk na ci mislal ghamamati nee na ma jox la melokaanu niir ba anna saara fépp boo xam ne dox na fa rek sa'iratan mu nekk di aji dox niir ba nga xamee ne dafa topp yonente bi fu yonente bi dox rek mu dox topp ci moom di ko keral taqiihi mu koy fegal xarra watiisin tàngooru njolloor wala ñu ne xarra watiisin tàngooru leer boo xamee ne dafay tàkk te mooy lu mel ni furna ni muy tàngee noonu xami boo xamee ne aji jéggi dayu la ci tàngaay lil hajiiri mu nekk ci diggu njolloor nee na tàngoor boo xamee dafa mel ni furne bu ñuy ëpp ci diggu njolloor muy tàkk tàngoor boobu nee na niir ba ñëw nag tiim yonente bi alayhi salaatu wasalaam fu mu aw rek niir ba aw fa daal di ko keral mu ne aqsamtu giñ naa bil qamari ci weer wi al munshaqi ba de aji xar iqtarabati saa wanshaqa al qamar weer wa daal dina xar loolu nekk kéemtaan inna lahu aji sax la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min qalbihi ci xolam nisbatan askan boo xam ne mabruratal qasami lu ñu baaxal ci ngiñ la
lu ñu baaxal jig ngiñ mooy du giñ ci lu amul te buy giñ tamit ci dëgg rek lay giñ. wa ma xawal gaaru min xayrin wa min karamin wa kullu tarfin min al kuffaari anhu amin. ba tey bokk na ci kemtaane wa ma ak la nga xam ne xawaa lax na ko alxaaru xunt ba mooy jabalu sóor nekk ca suufu Màkka te mooy fa mu duggoon ba muy gàddaay ànd ak Abu Bakar as-Siddiq mu defoon ne wama ak la nga xam ne làq na ko xawa làq na ko alxaaru xunt ba min xayrin ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa min karamin ak ci Abu Bakr wa kullu tarfin bépp bët minal kuffaari ci yéefar yi ami gumba na anhu walis gis ko foofu mu nekk ñu ngay wax naan mu ngi fi tiim xunt wi mu ngi fekk nekku fi waaye mënuñu koo gis. fa sidqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma fil gaari min arimi. nee na fa sidqu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fil gaari ñoo nga ca biir xunt ba wa siddiqu ak Abu Bakr ñoom ñaar lam yarima génnuñu ca xunt ba waaye waxum ñoom yéefar yi yaquluuna ñu nga naan maa fil gaari nekkul ci biir xunt bi min arimin ci kenn nekkul ci xunt bi ndax mënuñu yaakaar ne loolu war naa mën a nekk ndax dannul xamaama wa dannul ankabuuta ala xayril bariyati lam tansuj wa lam taxumi. ñoom day zannu jortu nañu alxamaama pitax ba wa zannu jortu tamit al ankabuuta jargoñ ba ala xayril bariyati lam tansuj mënuñoo ràbb jargoñ bi mënul ràbb lënd bi fii léegi lii walam taxumi pitax bi tamit mënu fee daal di def naaw ba ñëw fii daal di fi tàgg ba nen bi ba tojtal fi te yonent bi mën fee nekk moo tax lam taxumi picc bi mënu fee nekk di wër fii yonent bi mën a dugg ci place bi ankabóot bi lam tan suj mënu la ràbb lëndëm bi mu mel fii nii ala xayril bariyati ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mënul nekk. donc bi ñëwee ba ci xuntu ba gis landu jargoñ bi ak tàggu pitax bi loolu moo tax ñoom ñu ne ñii mënuñu yonent bi dugg fi léegi ñu mën fee def yii. waaye moom Muhammadul Busiri wax ne dañoo xamul rek ne wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an aalin min al-utumi. nee na wiqaayatullaahi kaaraange wu yàlla aghnat moo ëpp njariñ an mudaafatin ci loo xamee ne lu ñu fulandi la nga xam ne ba ñu koy rab ba ñuy defar mina duroo yi ci ay bubbu koŋ bu ñu koy wax mooy gilet pare-balles rek. nee na wiqaayatullaahi kaaraange yàlla aghnat moo ëpp doole moo ëpp njëriñ moo gën a doy an mudaafatin ci loo xam ne lu ñu fulandi la mina duroo yi ci ay bubbu koŋ maanaam mbubb boo xamee dañ ko doublé ko te benn bi boo ko solee rek buñ la dóoree bal du tàkk buñ la cawee jaasi du dugg waaye dañ koo doublé nag ay yoon nee na teewul kaaraange yàlla moo ko ëpp doole wa an aalin min al utumi
kaaraange yàlla tamit moo gën a assuré moo gën a wóor an aalin ci aji kawe minal utumi ci ay tata mooy caserne boo xam dañ koo defar bi nga xamee ne kenn mënu ko bët waaye nee na kaaraange yàlla loolu moo ko gën a wóor maa saamani dahru dayman wastajartu bi ilaa walentu jiwaaran minhu lam yudami moom Muhammadul Busiri wax ne man de lii ma wax nii natt naa ko ba dund ko ndax maa saamani musuma togg musuma teg ak dahru jamono dayman gottite maanaam teg ma tiis ma am ku ma tooñ ci àdduna am na ma naqari ci àdduna wastajartu bihi ma dem làqoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir am sécurité illaa wa niltu lu dul am naa jiwaaran am naa sécurité boo xamee ne minhu tukkee na ci moom lam yudami mu nekk sécurité boo xamee ne kenn mënu ko bët nee na jamono musuma togg naqar ma dem laaxoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul am naa sécurité boo xamee ne am naa protection boo xamee ne kenn mënu ko bët wala tamastu ghina daarayn min yadihi illa stalamtu nada min xayri mustalami nee na walal tamastu musuma wut iltimas musuma wut xina daaray ni lu ma mën a jëriñ àdduna ak alaaxira min yadihi lu war a tukkee ci loxoom ilastalamtu nada lu dul jottaliku naa ak teraanga ak tabe min xayri mustalami bu tukkee ci ki nga xamee ne moo gën ci jëluwaay fépp nit mën a jële ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën min xayri mustalami waaw ci gën ci koo xamee ne mooy gën a moo gën ci képp kuy joxe laa tunkiril waxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami nee na laa tunkiril waxya bul weddi waxyu bi min ru'yaahu ci géntam ndax dafa tàmbali yi muy gis muy di ko dikkal mel ni kuy gént neen loolu bul weddi de ndax inna lahu aji sax la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qalban xol boo xamee ne ida naamatil aynaani bu ñaari bët yi nelawee it xol ba moom lam yanami du nelaw moo tax lu mu gis rek mel ni gént waaye fekk dëgg la wa zaaka loolu nag ca waxyu ba mu ngi amee xiina bu looxiin ba nga xamee ne joti na min nubuwatihi ci nubuwa fa laysa yunkaru deesul weddi fii ci moom xaalu muxtalimi nekkinu koo xamee ne aji joti la aji majeur la aji gént la nee na wax yu bakat mu ngi amee ba nga xamee ne nubuwam mët na te mooy ba mu amee
ñeent fukki at. tabarakallahu tabaraka màgg na allahu yàlla. xanaa xamule ne maa waxyun deet wax yu di nekk bi muktasabin di lu ñuy fàggu. wax yu kenn mënu koo sàkkul boppam, kenn mënu la fexe be nga ne def naa lu tax ñu di ma wax yu te nekkuloo yonent. wala nabiyun yonent bi nekkul muttahami di ku ñu tuumaal ci lu dul dëgg ala ghaybin ci lu fàddu. ma huwa alal ghaybi bi danin lépp lu mu leen wax ci loo xamee ne tegu leen ci seen bët dafa nekk dëgg nayu ci wax na leen pour ngeen mën a moytandiku. kam abraat wasiban kam abraat bari na muy wérloo wasiban aji feebar bi lamsi ci laal. lan moo koy wéral raaxatuhu tenxam. wa atlaqat bari na muy boyal libéré ariban ku am aajo min ribqatil lamami ci tënku bàkkaar yu ndaw. bari na koo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orienté na la ba bàkkaar yu ndaw ndawaan sax rusati nga di ci dugg. min ribqatil lamami ci tënku ay bàkkaar yu ndaw ak mooy yàlla yu ndaw yi. wa ahyati sunnata shahba da'watuhu hatta hakat ghurratan fil a'suri duhumi. wa ahyati dundal na as-sunnata ash-shahbaa as-sannata wa ahyati dundal na as-sannata ash-shahbaa at moomu nga xamee ne atuk bekkoor la lañu am ca taw bariwul. lan moo ko dundal daawatuhu ñaanam. ñu nekk ci bekkoor woo ko ànd ak ñoom jàppale leen ñu ñaan asamaan sa taw ba nawet ba baax. xataa xakat ba mu ñaaneen at ma dund na xataa xakat ba mu niroo moom at ma xurratan ak weex-weex fil asuri duhumi ci ay jamono yoo xamee ne jamono yu ñuul kukk la. bu ñu waxee jamono yu ñuul kukk mooy jamono yu bekkoor yu metti waaye mujj na neex ba lépp mujj leer. bi aaridin jaada aw xiltal bitaaxa biha sayban min al yammi aw saylan min al arim. nee na bi aaridin nu mu dundalee kii ba at mooma bekkoor ba bi aaridin ci niir boo xam ne jaada taw na lu bëree bëri aw xilta wala nga jortu jaada tabe na ak taw bu bari aw xilta ba tax sax nga jortu aw xilta nga dem ba jortu albitaaxa xur ba nga xamee ne bu yaatu la am ay xeer yu ndaw muy albitaax. boo gisee xur woowa nga jortu ko sayban mu nekk loo xamee ne dafay yol di dem minal yammi ci njukkali mooy ndox mu nekk loo xamee ne
mu ngay daw ndox maa ngay daw di sotteeku di dem waaw sayban nekk loo xam ne aji daw la minal yammi ci ndox xur boobu nga xamee ne xur woo xamee ne xur wa dafa am ay xeer nee na asamaan si dafa taw a taw be nga defee ne foofu ndox kese la ma sa doon aw saylan wala nga jottu ko sax bu nekk aji yol minal arimi saylal arimi boobu nga xamee ne alquran moo ngi koy tudd mooy taw boo xamee ne taw bu bare bari la al arim mooy xur boo xamee ne dafa am canalisation nee na tawinu dex yooyu nga xamee ne dañ ko defar ba nga xamee ne ndox mi suy dem amul lenn loo xamee ne dina ko gàllankoor day dem rek yoonam nee na xur yaag montagne ci place xeer yaag yëpp li mel noonu la mujjee mel dafa mel ni ndox kese la ma sa doon di yonent bi ñaanee loolu moo nekk bunt bu juróomeel